sama yoon laa bëgg defaraat quoi. combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière. si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb. man may xale man maa nekk si yoon man la làmb gën a yaakaar. bu dee bëre maa ko dàq bëre. bu dee doole maa ko bu dee fit maa ko. dama jël combat bi pour wane suma bopp dama jël combat bi pour bëre ak moom dama jël combat bi pour daan ko. combat bi maa ko gën a soxla téeméeri yoon man combat bi ñaanu ma ko yàlla lu papa am si man damay seeti leneen. su dëggalee boppam dañuy xeex dañuy bëre ma daan ko incha allahu rabbi. dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma loolu it ne dëggal boppam rek papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg foofu làmb ji. su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi te làmb ji dama 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they say to never date her. Ha! I am. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral daayatul Moustarchidine wal Moustarchidaat du nuyu kilifa diine yëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla tabaski bi lépp luñ su ñaan yàlla na ko yàlla nangu kon li may wax rek nee naa man moom damay baalu ñëpp àq parce que dama sonle dama laqale mais di wax rek loolu ci liggéey bi la bokk képp koo xamante ni bu fekkee bu dee tooj naa la wala loo xamante ne moo li ma yëg wala li ma yëgul kon ni ko gars yi di waxee rek maa ngi jéggalu ñëpp les internautes maa ngi leen di baaluwaat ak bu baax a baax a baax bu fekkee def naa loo xamante ne métti na leen muy lu ma tay wala lu ma tay rien que pour vous faire plaisir parfois nag gars yi ñuy xaw a comprendre tuuti am na yenn yoo xamante ni dañ koy def juste pour yéen ngeen xam mais nekkul lenn loo xamante ni dañ koy def pour vexer nit ñi mais kon li may wax rek mbëri moom dama leen a sonal dama leen di baalu ak après ñu commencé waat internet yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ndax gis nañ ni ngeen ciy jàppee xam nga di ñu seetaan gis nañ retour yëpp di leen ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi leen suñu kanama kontaan nañ ci yéen Adama di ko ziarat bu wér a wér te ñu ngi fii si Thiaroye ñëw seet si ki nga xamante ni miin ngeen ko seeni écran muy Khadim Ndiaye fas yéene waxtaan ak moom lamb actualité ak lamb instant bi fu mu toll dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi mais tey moom dafa balaa moom it xaw ma damaa pirate xaw ma jàmmalaa pee lay maye Père Khadim yaa ngi ci téléphone bi iPhone nga yor de. waa li iPhone la wala la ni non waaw jërëjëf Fatima ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suma ñaari waajur di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi loolu te wér suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Khalifa Darou Rahman ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi loolu moom it te wér sëñ Modou Habib sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman yàlla na yàlla yokki leeram taas ci barkeem di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp di sant di baalu àq montu adduna bi yëpp rawatina waa Thiaroye Géej di sant ñëpp di baalu ñëpp ak di wax ne ñi ñëpp baal ndax adduna cat bàkkaar dafa sew ak tooñ dafa sew kon yàlla ñu ngi jégalu ñëpp di sant Pape Abdou Fall production di ko ñaanal yàlla di ko ñaanal ak njabootam yàlla defal leen jàmm ndax Pape Abdou Fall ak Khadim Ndiaye samedi ak dimanche la rek benn bis doxu ci maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam di nuyu doomam Badou Fall ñoom ñëpp xam nga ñoom Samba ñoom Henri ñoom Mara staff Pape Abdou Fall production bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ay nijaayam ay mbokkam ndax koo xamul ni mu la def ni mu la daxee tax waaw di ko nuyu bu baax ndax tabaski bi moom ni mu ci jàppee sax dafa jéggi dayoo kon bëggul sax ma di ko wax mais ku def lu baax dañ koy wax ndax defaloo ko Xaadim rek xam nga ci ay mbokkam la ko njëkkee kon yàlla na la yàlla jàppale taxawu la di nuyu Waly Seck sama doom sama xarit nga xam ne maag baayam la woon xam nga te yaayam jaaga yàqu ci dara Waly yàqu ci dara di ko ñaanal lépp lu mu mën ren yàlla na mel déwén lu ko ëpp di nuyu Waly Seck di nuyu ñam jaga euro xam nga ñam Mohamed xam nga ñoom ñëpp ñoom Aline Badara ñoom rakki Waly yeeg ñoom moom yeeg yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu population Thiaroye Géej yëpp di leen ñaanal jàmm ñoom Kanji production ñoom Matarba ñoom Keba sama xarit yooyu yëpp combat bi ak ñoom njiin bu mbaaw ñun ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def di sant fan tamit Bougane Gueye Dany te séeri moom yi waaw barki Sëñ Tuubaa Mbàkke Bougane yaa xam li ngay wut ci réew mi yàlla na la ko yàlla yombal Bougane ñu ngi sa ginnaaw góorgóorlul barki Sëñ Tuubaa Mbàkke avec Bougane rek léppay baax waaw
waaw. acca nuyoo bi am na solo mais tonton Khadim dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy instant bi gis nañu làmb gannaaw bañ ko ajee kenn joxewul lan mooy ay raison palpable gars yi joxewuñ ko ba tey làmb mi ngi toog di xaar combat yi ñu aj am ñu waroon na bëre instant bi yow nan nga gisee làmb tey boo doon def benn bilan ci fin saison yi ñu waroon na bëre wuñu loolu yëpp noo gisee làmb. waaw xam nga loo gis rek am na lu ko waral heure bi waroon na fekk tey dimanche bii ñu jëm ñu ne Ama Baldé ci lay sëgg waaw yàlla dogalu ko xam nga ñu ne heure bi tey waroon na fekk Eumeu Sène ak Balla Gaye ñu nekk ci wàccaay bi mu yàqu kon c'est parce que li ñuy wax rek mooy man personnellement damay ñaanal Ama Baldé yàlla yokk ay xéewalam yokk ay teraangaam yàlla may ko lu muñe loolu ay gafagaam mu duy ko ba mën a muñ loolu ba koroog ñee di pare nga xam naa ni seen pare du gaaw. ñun la seen pare du gaaw. ñoom ñu ut ay médical seen pare du gaaw. non mais bu dee Gris Bordeaux moom dafa feebar. man xam nga da nga daan gis sax nit ut médical ñu ne la dañ ko may 25 jours wala 10 jours wala nangam mais déggoo loolu lépp. waaw. wax ko waaw may nañ ko wax ko ma dégg kay ab journaliste nag dara waru koo raw nag. jëloon naa manager. non kon yow sa information. Adama jëloon naa manager am. Adama comme journaliste la jàppal ni sa mbir mi ngi échec journaliste day informé bu baax. xam nga Gris Bordeaux may na. xam nga wuy ma déglu ma rek journaliste day informé bu baax. xam nga je suis informé. daw peloton fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. xam nga li ma la boo duggee ci loo mënut wax loo mënut sombi loo mënut bu naan jotee yaa koy naan rek wala bu fonde boo sombee sa mbarak fonde boo ko mënta naan yaa koy wéetoo rek. da ngay jàpp ne Gris Bordeaux dafa mënul kii Ama Baldé moo tax mu def. xam nga dama ne la ay Gris Bordeaux man dama intéresse pas. xamul lan dama intéresse pas man nit nii laa ci xam jub direct quoi da ngay direct wala nga dëng xam nga ndax li tax àdduna ñu war ko mayonnaise ku ñëw càpp c'est parce que dañoo bokk suñu Sénégal gi war a yëkkatindoo dóorandoo xam nga mais su fekkee ne yaa ngi am looy seppi wala yaa ngay dajale ay quelques nit wala yaa ngay xool neneen yooyu moom c'est parce que du ma la ci naw quoi man du ma la ci nawloo quoi Ama Baldé nag moom vainqueur la gis naa sax benn ci ñoom ci 10 VIP yi am ku toog ci benn plateau naan mbëri mais xam na ni man jàpp naa ni man ak Tapha Mbeur lay wax mais waaw kii évité woon benn télé xam nga ñu ne mooy roi te roi bu dul bëri man yaa ko tudd de roi bu dul bëri man non roi bu dul naan ay aada mbër rek ay nangam xam nga gaaruwaale ponk la magam jëm mu toog di gaaruwaale Fatima non wax ju dégg dafa ko moom xam nga moom ñiy wax ñëpp nañ dem prouver ji te liggéey xam nga ñëppay liggéey kenn ñëwagul këram ñaan ko dépasse mais est-ce que da ngaa nekk retraite déedéet man rek naa retraite mais ñaanuma kenn dépasse xam nga nag dégg naa sax ñoom am na ku nekk Amérique kuñ bëgg a yabal pour mu ñëw waxkat boobu waaw dégg naa ñoom dañ ko mi ngi wàcc pour ñëw dégg nga mu ne ale boo gis am na retour non damay dànkaafu rek bis bu ñëwee ku nekk loo xam ci nit rek waxal loolu moom tonton Khady waxoon ma man yor naa samay information te man lu may wax suñ ma nee duut baaraam man leen lii la dama am ay preuve xam nga ñoom nag def nañ seen bu ne weng yàq làmb ji fi ne nii làmb ji kenn xamul ndax dina kànja ngi nii tëgg kañ la samedi kenn wóorul ndax dina am wala déet xam nga ci dara yow wóor na ndax du am wala déet kenn xamu ci dara déet yaa ko wax kat yaa ne làmb ji kenn xamul dafa tëj yaa ko wax lay faat man lay daw deuxième faat ma nag man ab ragal du ma interviewer de làmb ji ñoo ko bokk ñoo ko moom su baaxee ñun la baaxal su yàqoo ñun la yàqul di nuyu sama doom rek day pare def enema yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy kooku moom barki démb rek la ma envoyé ma vocal ndeysaan. li gars yi di jiwee fan yii nag mooy bëgg a commencé génne di wax xam nga man moom yow sama xarit nga te xam nga ne man damay wax. garaaw mais la gars yi di jiwoo ne naan Khadim Ndiaye day suus moo tax li muy yàq gars yëpp du ko tay. waaw ñi koy wax seen bàyyi suus ku sa bàyyi di suus kay da ngay xam bàyyi jàmbur bi suus. xam nga mais sooy wax da nga waaw defal ndànk yow xam nga ni Fatma boo mënee jàkk xam ni bët yii du bëti kuy suus ñi seen bàyyi di suus nag ñooy wax bàyyi jàmbur day suus xam nga ku sa yaay di suus sa baay di suus bu la neexee nga ne bàyyi jàmbur day suus nañ ma baal ci te jéggal ma xam nga fii Sénégal sooy wax dëgg doo bëri noonu doo bëri soppe même man ci famille bi ma bokk noonu laa ci mel bëriwuma ci soppe kon keneen ku ma bañ ailleurs du ma metti ci samay famille la njëkkee ndax dëgg laay wax dëgg moo ma ñor moo ma intéressé
xam nga famille bi ku ci nekk lu dul dëgg damay taxaw wax la ko carrément soo ma dee jàpp nga jàpp ma soo ma dee bàyyi nga bàyyi ma ndax lu mu yàgg-yàgg dëggee njëkk dëggee mucc te bis day ñëw damay layoo sama nday jor kenn du ma fekk samay jëf rek ma fa fekk kon lu may wax naa ci wax sama digganteeg yàlla ñoom seen sortie yi ngay sorti nii ci benn télé rek ngay gis ñu koy defee ñoom ñëpp gis nga ko waaw ci benn télé rek ngay gis ñu koy defee xam nga kii naan waaw déglu ma rek kii naan dama xam ne man maa noonu su may wax ci yow laay waxee day sóob ñun xam nañ lépp gis nga leen waxi dof rek la ñuy wax gis nga leen ñoom ñooy ci ñaata dof yi mais ñooy dof yi de ñoom dama yaakaar ni ñii dañoo perte réseau quoi wala gis nga leen ñii dañoo perte réseau de gis nga boo duggee ci loo war a dugg barki sëñ Tuubaa Mbàkke la lay perte réseau doo ko xam kon ñooñu xanaa ñooy suuskat yi ñuy wax loo xamante ni ku wax nga ni ay waa kii wax fu mu ko teg man da waxaguma wax erreur bañ ñama Xaadim Njaay lii macha allah askan wi maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla defal ñu jàmm seen sortie ñoom ñëpp gis nga bul ma tuddali ñoom ñëpp seen i sortie ah waxe waaya la rek kenn xamul loo feex man déggul ma ñoom ñëpp même égalité Modou Lo ñoom déggul ma ñoom ñëpp même égalité seen i sortie amul lu ma ci jàngate waaw amul lu ma ci jàngate yow ku yàlla teral ñoom dañ yaakaar ni ci politique bi rek la ñuy dóor ak yeneen ak dóor yi bëri na di am na ñoo xamante ñi leen di sang ñi sang mbëri nekk di dóor joueur international ak basketteur international ay 100 millions di uti gàllaaj na Lirou Diane ñëw ba wax rek bu waxee di dootu ko tollanti la ilaha illallah du ma tudd tur kenn de waaye fii ñuy utal ay gàllaaj ay célébrité di utal ay gàllaaj ay joueurs yu nekk international ay basketteur rek waaye yow ñi seen i dóor dañ ko mën a nattable fii li fi xam nga àdduna man du ma tudd tur kenn nii nangam mais su Lirou Diane ñooy wax ma tudd par benn ba pare non déet nit ñee ko ñoom ñoo ko yabal dégg nga yàq na ma lu ne la dëgër dañoo daje woon kër Ablaye Diop xaas avant combat mag Siteu di taxaw ma giñal ko ci sëñ Touba mi ngi may dégg ma ne ko doo génn saison bi te amoo combat mu am combat ne ma père de yaa ma ko ñaanaloon te waxoon naa ni soo ma ñaanalee su combat amee du ma ko lekk bàyyi la lii la ma waxoon di gor nag mu tombé koor mu jox ma suukar sport wax dëgg yàlla wax naa la ko génn na nag di gaaruwaale naan sama noon bi muy jox suukar sport rek sama noon ñoom dañoo daanu patron bi dañoo daanu moo tax mu dem États-Unis ñun xam nañ lépp ma ngi fay kii la fay def mbaari ñinde ci port bi ku yor ay bagages yooyu pousse wala ci supermarché yi loolu la fay liggéey di ku mën sa morom reyal yéen a xam ku mën sa morom rendi lamb ji sax moo amatul buzz lamb ji sax moo amatul caaj dañu wax lamb ji sax da ngay yaakaar ne sax mbappadi est-ce que mbappadi si tournoi yi sax tournoi yi ñoo am sens da nga gis promoteur yëpp yëri ci tournoi yi comme médical dafa xew di siri épaule yoo xew ci lamb ji de épaule ak déchirure xamoo ne ama am na ñoo xam yéene wuñ ko roi bi moo tax dinañ yéex a bëreeg moom Modou Lo ngay waxal waaw dinañ yéex a bëreeg moom ndax prix dib lay doon combat ama ki Modou ñoom dañ déet ko waxi dof nee na moom staff am sax dé man waxi dof dama ne waxu yaa tudd jàmb mais waxu dof ñoom kenn sañul tudd sama tur nee na staff ama ñëpp ay dof piip rek ku ko ci wax Xaadim Njaay ne piip rek ci Xaadim dootoo ko defati ñoom kay dañuy sànni rek mais duñ tudd piip ak drapeau chef de l'État ba ñuy dem ku ci nekk la nga yeboon ci sa oto loolu yëpp na Lirou ñëw rek yow moom daa mel ni Lirou yaa ngi koy bàyyi xel de non bàyyi ma ko xel damaa xam ne fañ jëm maag moom ndox amu fa te gis nga ne bu def loolu dinaa ko nokk barki Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw Lirou lu mu la def Lirou dara def dara dama bëgg moom mu bàyyi ma korité woo sa kër doo moodu de korité defal ndànk korité woo sa kër Tabaski woo sa kër ana ñu ko joxoon xarum daaw yi daawuti jafa ga gaa rës dañoo rës gis nga fii àdduna la askan wi moo fi ne ñun askan wi lañ war a topp Fatma nañu wax dëgg lamb ji ñen dégg naa ko wax ci benn interview barki koro nga naa ko lamb ji ay jeunesse bi ñooy topp lamb ji nañu wax dëgg jeunesse bi ñoo fi ne kon ñun li jeunesse bi bëgg ñu dañ leen ci war a jàppale ñooñu ñëpp ngay gis boo mbër mu ci doon bëre day am ñuy fanaan sa kër waaw amul mbër yu garé sa kër déet Fatma damay laaj doo gisoo ko ndax mbër yooyu jël nga ci 5 personnes sax nga jox ñu doon fanaan sa kër ngeen leen maa leen may xar ñoom mbëri duñ ko def ci sutura ñii dañ def ci sutura ñii seen doq yu rëy ak seen ngan di ngaam ak seen bëti protéine yi doq protéine seen doqi protéine yi
yow soli vert mel ni c'est-à-dire te li nga xamoo ci dara dóor ay dóor. dama leen lijjantiwul dóor xam nga li gën a bon mooy yow nga wax dara te gëmoo ko ngay wax dara te gëmoo ko yàlla dénk la teral la ba pare ngay xeeblu sa bopp xam nga da ngay dégg ñu naan Xaadim day dem fii. ñi nga mosul moo la mi. man ñaanuma yàlla di mose nii mos boo xamante ni alalu bayti man la ñaanuma ko yàlla di mose su may mos damay mos lu lew. mais boobu ñoom seen xaalis. xaalisu état suñu xaalis. xaalisu état. waaw suñu xaalis. mais ñoom rek nekkuñ yow lekkoo ci xaalis. mais ñoom rek nekkuñ ci làmb ji. musoo lekk ci xaalis. ba ñu président recevoir bu njëkk ba déggoo ci coow de ñëpp a ko rafetlu ndax Macky Sall ku mu wóolu nga dem mooy président yàgg naa ko wax Fatma toog nañ fii may wax ci président xam nga li ma la yaa ngi dégg ndax Matar sama xarit la. mais ñoom ne yéen li ngeen foog ak li am du benn. ñoom parce que yéen amoo leen benn information da ngeen di tatoné di wax rek. kenn ji ñu leen dara ñoom ñoo génn di lekkante seen biir am na ci mbër yoo xamante ni sax fii ma wax ak yow duñ wax ndax dañ leen a dóor gisuñu dara nandite yi mooy kooba yi ngandi kooba yi ñi sol koppati mel ni ku tegu petit sambour nga xam ni am naa yàqim fi mu toog naa am naa yàqim fen rek duur rek fen rek moo ko internet yi na ngeen ma baal aw ma habitude sax di wax lii waaw sama xol a jeex ci ñoom xam nga réew mi tàngoor yi mu am nii yëpp ñoom ñoo ko indi ñoom tàngoor yi du été de seen xol yu bon yeeg duur kat yi ngand yéyee dajaloo ñoom ñoo indi lii lépp ay waay maa naw Tyson non kooku c'est un grand personnalité de Tyson maa ngi lay ñaan Daouda Top magu Sulay Doob gis naa ko fan yéeme loo ko mën a dimbale nga dimbale ko Tyson waaw. fi may jeexalee mooy Ada Fass génn na dañ ko gracier ñu gis barki Dembo Ndiaye Bougane Gueye daal di sa xarit def benn sortie naa ñuy gracier sàcc ñuy gracier ay ñuy def violence ak affaire yooyu te ñëpp xam nañ ni ci làmb nga nekk. non waxul loolu de dane président ko gis xam ne day defante waaw xam nga man Ada Fass man xamoon naa dañ koy gracier avant lii di xew ndax ni mu demee la moo tax mais li Bougane di wax yëpp dëgg la Bougane lu mu wax dëgg la li muy waaj wax dëgg la. non Bougane non xam nga ne Bougane ak ñoom politiciens yi ñoom ñoo seq seen i wax xam nga waaw man waaw mais Ada Fass li ko dal nii gisoo benn mbër bu ko jàppale mais yoo xamante dëgg da ngaa gis ñu dem ci sisement bi déet waay yow gis nga nag yow même sama jàmm waay ku man ak waa staff waaw xam nga Ada Fass am na ñeneen ñu ci gën a jàppale c'est que xam nga boo xamatul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon xam nga adduna daal loolu li ma ci mën a wax mooy comme yàlla def na génn na ci jàmm maa ngi koy ñaan rek erreur yi bu mu ci duggati yëfi ñàkk fayda yi xeebu yi bu mu ci duggati ndax un grand champion nga koo xamante ne yow boo bëggoon 2 millions boo seetee sa benn supporter boo demee sax na ko 2 millions laa bëgg mu jox la ko am na détails yu bëri waroo ca dugg Ada ndax li day yàq sa réputation waaw xam nga day yàq sa réputation ndax tax mu yàq réputation fi mu ne ku ko gis xel ci xelam ci loolu lay dem moo tax jëf ju bon baaxul jëf ju baax it baax na ndax jëf ju bon am na pay jëf ju bon it am na pay yàlla ñu yàlla di xiir ci lu baax xam nga. nag keroog yaa ngi ñëw bisu ngoone gars yi gis nga vidéo yi. waaw gars yi di dugal ay TikTok. waaw mais c'est normal maa mel noonu maa toll foofu. yow kat dañ la wax dañ la jox xar ak lan la jox ak jaaro or lañ la wax pour nga lan pour nga rek xar. waaw man loolu taxumaa dem ay yooyu intéressé xamoon ne Dame Diop doomu nday Papa Thione Seck yàlla na xippee ji àjjana moom Papa Thione kooku lu ma bëgg doomam a ngi fi lu ma bëggoon ci or su ma demee mu jox ma ko. mais ndax gars yi teg la diil noonu. non man maa leen teg diil damay nëbb sama bopp. mais yow li nga doon wax rek yaa xamoon nga loolu du noonu. man maa leen gën yow yàgg naa toog fii ak Lamine wala yow mii di def yoo xamante ni xam nga. da ngaa jàng li ma bëgg rek mooy. jàng bi da laa réer. nit ñi dañoo nekk ci stress te mbëri yi leen teg stress ma bëgg stress boobu dañ mbëri ñoo indi nit ñi été xam nga da ngaa bëgg boo amoon combat bu ma sànnam sax boo demee seetaani stress dañ mais mbëri ci boppam léegi ñoo indi supporter yi stress waaw seen doq yu rëy ñii vous êtes des défaillants du ngeen nitu dara. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki xam te ne moom mooy Khadim Ndiaye gëjoon naa waxtaan ak moom nag wax dëgg yàlla ndax ba affaire yi amee manifestation yi et tout yëpp waxtaanuñu occasion la xam nga rek ñu waxtaan ak moom di baal wat ñëpp àq di baal ñëpp àq gis ngeen ko def toujours égal à lui-même Khadim Ndiaye moom mënaluñ ko dara di wax loolu mooy sa kàddu gu mujj. di nuyu Pape Abdou Fall yàlla defal ko jàmm defal ko ak njabootam Sénégal jëm kanam Pape Abdou Fall bu guddee fan rek ak njabootam
ak képp kuy doomu aadama rek yàlla defal la jàmm di ñaanal ay soxnaam Wally Seck yàlla na sa baat wér te nit ñi nañ bàyyi jàmbur dem liggéeyi def ni moom neen du yàggee nii nit ñi wax rek naan ratatatat boobu dafa liggéey xam nga ne Wally Seck li mu def ren Pape Abdou Fall li mu def ren ku gëmul yàlla bëggoo jeune Pape Abdou Fall xam nga nu ma ko tudde woykatu néew du doole yi mooy Pape Abdou Fall mooy Pape Abdou Fall promoteur néew du doole mooy Pape Abdou Fall woykatu néew du doole mooy Wally Seck xam nga néew du doole rek lay dim kum tane mi ngi lay dimbale ay waay bàyyi leen jàmbur sama doom doxal ba kenn laal Dioufy production dellu si na le 16 juillet 2023 ci arène nationale muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé diggante Parcelles ak Diamaguène combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor première édition drapeau Wan Sow responsable politique ci Parcelles Assainies bébé rëg-rëg ak Caatu Jolof drapeau Ifra borom Al Amin service Ouskara ak Vite Fait drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp armée 2 ak Boy Silla drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali ñu fas yéene wàcce stade bu dee supporter 2000 francs amateur 5000 francs bu dee loge officielle 10 000 francs bés baa ngoog diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé lii ku ko tardé lu rëy